salaamaaleykum suñu mbokk électriciens yi j'espère que yéen a ngi am jàmm tey li ñu leen indiloon rek suñu waxtaanu tey mooy ci lépp lu jëm ci système solaire moom ñu naan solaire léegi bon comme électriciens ak techniciens yëpp il faut ñu bàyyi xel si lenn mooy lépp loo dimensionné maanaam tey li nga xayma ci matériel ba wax client bi ne ko jëndal temps ba dimensionné ko boo ko installé ba pare donc léegi da nga war a def sa benn liste boobu noonu da nga koy garder si lépp loo réception loo jël loo fa noté comme matériel donc da nga ko war a garder parce que bëri na tey ay client wala ñeneen ñoo xamante ne dañuy naan comme technicien yi mënul lii wala lu mu ko defee baaxul installation bi baaxul ak yooyu or que au départ dimensionnement normal bi électricien bi defoon wala boog bi technicien bi defoon bu amee lu ci changé rek maanaam tey boo yokkee ay matériel yoo xamante ne dimensionné wu ko loolu day feeñ ci installation mun na indi ay rëq-rëq ci niveau système bi waral batterie peut-être muy gaaw bidd wala système bi di coupé ay détails xam nga donc ñu ne non électricien bi xamul dara or que moom dimensionné na ba pare parce que client yi yow boo installé ba pare ba dem client bi matériel lépp lu mu fa war a yokk dafa war a tenir en compte comme quoi que dafa war mu yokkaat comme li ñuy wax yokk cere doolu ñeex donc soo yokkee ay matos fexeel ba nga yokk batterie yokk sa parc batterie foo fexeel ba nga yokk aussi say panneau donc man gëwuma ne am na ay électriciens yu cuune wala ay techniciens wala ni ñu cuune ñàkk déggoo la ci client bi parce que client bi du ko xam donc day consommer nu ko neexee or que peut-être amul pack batterie bi war quoi jaayeen jëf